sunu sëriñ sunu xarit sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom sëñ Moustapha Lo moom sëñ Modou Issa ñaan suñu borom kàttanal ko guddal fanam wéral ko ba mot ni mbooleem ay yéeneem ak i naalam ci liggéeyal sëñ Tuubaa di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi fu ñu mën di nekk rek fii mashaarixil ardi wa magharibiha mbokk yi nag ñu ndokkeel jullit ñëpp ci weeru koor wi ñu nekk muy si Ramadan al mubarak tey nag ñu fas yéene waxtaane ci jotaayu murid sadiq bi Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ramadan ni ko suñu borom tabaraka wa taala rafatale mu daan wax ni Cheikh Ramadan shahri daan waxit ne xayru siyaami Ramadan bi arif wal xalbu minni min fuyudi garaf ngën ji woor weeru koor ci man mii lañ ko xamee ngën ji woor weeru koor ci man mii lees ko xamee loolu sëñ bi wax na ko waaye du ko dundal ko ba ñëpp xam ko xam ngeen ni duñu dañ mukk di fàttaliku kooram yu tiis yooyee te metti fekk ko ci àllub Mayomba bi àllub Gabon bi muy koor gu tar te tiis muy benn jullit bu nekk ci biir yéefar nga xam ni mu ko xool boppam amul tàndarma wala xollitu tàndarma bi gën a tuuti sax mu moomal ko boppam amu ko sëñ Tuubaa nag ni ko monsieur Cheikh Mouhamadou Bachir waxe rek nee na kenn mënu laa wax ni weeru koor bi feeñi woon ci moom ci Mayumba teru ci moom ci île boo xam ne moom rek moo fa nekk di benn jullit laysa fiha muslimun wala man yuridul islam nee na ab jullit néew fa ku bëgg lislaam it te islam tax laa jóg nekku fa moom rek kot donc jundum ci seen biir di benn jullit ci koo xam ne bu mu nekkee ci réewum àddina du ko wuy si ak i bagaasam bu ñu tëll te junni nit topp ko fu mu nekk nit ñi wër ko mu xëy rek amul kenn ku ko wétali xam nga loolu day na waar amul kenn ku ne ci wetam di ko wétali waaw amul ku koy yërëm amul ku koy ñeewanti amul ku koy taxawu waaw nga xam ni ñi ko wër ñëpp ay nit lañ yoo xam ni seen xol yi dafa wow loolu alxuraan naa walakin xasat xulubuhum wa kasirun minhum faasiqun ñu mel noonu rek ñoo waroon sëñ Tuubaa ci àllu Mayomba boobu nga xam ni amul lu mu lekk amul lu mu jëfandikoo koor googu nag moo dikk ci moom bi mu dikkee ci moom it ak ni mu dikkee ci moom mu séentu ko gàttandu ko ànd ak li muy nekk ci xat-xat yëpp ànd ak tiis yi ak jafe-jafe yi moom yëgu ko daanaka yëgu ko ndax booba mu ngi ànd ak xol bu sedd guyu ci weer wii di dikk di xaritam di soppeem di ganam mu yàkkamti ko loolu mi ngi xewoon fii ci dëkk bi di Mayomba ci la taalifoon ci circonstance yooyu la taalifoon xasida bu siiw gii nga xam ni kenn du ci doyal muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy xasida bu yéeme goo xam ni jamono yu ko sëñ bi di taalif mi ngi ci ay xat-xat yu metti moo ko xool boppam ne amul lu mu jëfandikoo te jamono yooyu nee na ñi ko wër seen xol yi day bon buñ ko gisee muy julli ñenn ñi di ko ree ngir réer gi ñu réer li mu nekk waaw nguuru France muy colonialiste yi amul lenn loo xamante ni yéene nañ ko ci aw yiw jëm ko ci moom amul ndimbal luy bàyyi ko ci ñoom jëm si ci moom nga gis ko nag weer wi bi mu teraw ab dëndëm ubbeeku
xolam sedd mu féex mu sëñ Tuubaa ci fan yi ngeen li nga xam ni daa jublu si ci moom ak guddi yu màgg yi mu dëgmal rawatina guddi Laylatul Qadr yi nga xam ni moo gën guddi junni maanaam jaamu yàlla junniy weer waaw léegi nag bi mu gisee loolu nag mu daal am lu yëngu ci xolam nag ci bëgg yàlla mu daal di teeru weer wax muy weer koor teeru bu neex waaw ci ay baara yoo xam ni yéeme na foo takk kéemaan gi weesu na ko waxi nu yéeme mu dala ko ci qad istahal ramadanul muaddam allahumma inna habibi wa khalili shahr ramadan istahala alayya yawmul isnaini aama 15 wa 300 wa alfin wa rahabtu bihi wa salamtu alayhi bi hadhihi alqasidati fa taqabbalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa dhanni fi dunya wal akhirati ndeysaan mu ne suñ borom sama xarit bi ni ñëw na sama soppe bi ni ñëwati na muy weeru koor nga xam ni mooy sama médecin bi may faj muy weeru koor moom di ñëwati na mu feeñ ci man teru ci man bisub altine atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom Sëñ Tuubaa nee na nag ne suñ borom maa ngi lay seedeel ni yaatal naa ko ci samay barab ubbi naa samay barab afal ko fu ko neex na dugg amu fi yemukaay amu fi sens interdit amu fi frontière ci samay barab moom weeru koor kon nag maa ngi lay ñaan xasida gii ma ki bëgg a def nga nangul ma ko te boo ko nangu it maa ngi lay ñaan nga barkeel ko te nga def ko mu féete sama njot kaw àddina ak alaaxira jëm mu tàmbali ci bayit yi ñu bëgg a wax nga gis ni Sëñ Tuubaa la mu ne ñu nekk ci géej gi ci at yooyu nga xam ne moom la nekk Maayomba mu ni saaratil shuhuru wal ayyaamu kal ashxaas bi fadli man yamunnu ala man yasaw min ibadihi bil ixtisaas ci nga koy xamee mu ni bu nekkee ci Maayomba mujj na weer yi ak bés yi ak at yi mel ni ay jëmm soppali ko ay jëmm ñëw jëmmook moom fasanteeg moom kóllëre foofee ci Gabon ci Maayomba waaw nga xam ne dañoo mel ni kalachaas la wax comme ay jëmm loolu nag nee na ngëneel la koo xam ne yàlla moo koy jagleel ku ko soob ci ay jaamam waaw kon weeru koor woowu ñu ñëw ci moom ni mu ko waxee dafa bokk ci ay seedeem danañ ci ñëw ci waxtaan yi di ñëw ndax noonu mooy shuhuri wa ayyaami gadan li shawahidun bi kawni abdullahi wa huwa shahiru samay bis samay fan ñoom ñëpp yi ma def ci àddina yëpp ak samay weer yi ma def ci àddina mboole seen bu ëllëgee dañ may seedeel ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala jëf yu rëy yi te kawe yi nga xam doon naa ko jëf ci seen biir loolu dana ma ko seedeel ëllëg yomal xiyaam noonu moo waxee ni kutubi maan wal kaatibaani shawahidun li yow shuhuru bi daa ma al bahrayni su may téere raqib ak atid mooy ñaari malaaka yi nekk ci mbeggum ndeyjoor ak càmmooñ ak weeri ci àddina bi ak géej yi ñaari géej yi nga xam ne ñoo ndar képp àddina bi bu yomal xiyaamee daanuma seedeel ci kanam suñu borom jëf yu rëy yi nga xam daan naa ko jëf ci seen biir moo tax weeru koor wi bokk ci seede yi nga xam ni ñu gën a kawe ci seere yi nga xam ñoo seere sëriñ bi moo tax sëriñ bi jàppe woon ko gan gu koy dikkal goo xam ni moo ko gënal ci gan yi moo tax mun tàmbalee ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xir taati wa sadadi isaan yaa xayra dayfin ata yow mi nga xam yaa gën ci gan yi yaa gën ci gan yi man bi nga ci gënee ba noppi wala bëti ko gënal ma ci gan yi yaa ci gënal ma ci yow lay booy dikk saa yu dikk da nga ñuy indil bil bishri ci ay xeetu mbégte yoo xam ne kenn mënu ko takk wal madadi ak ay tëbbi xéewal ak i leer yoo xam ni da nga nu koy indaaleel yow weer wi kon nag jaadu na
ñu afal la ubbil la yaatal la kon kër yaa ngi noonu ahlan wa sahlan kooku fu la neex duggal waaye soyez le bienvenu sama kër a ngi noonu yaatu nga ci waaw duggal fu la neex duggal wutaluñ la foo yem wutaluñ la frontière wutaluñ la sens interdit samay baraba ngi noonu waaw tey tamit rek bila adadin wa tarxiban bila adadin yaatal gu amul lim amul yem waay la waaw li tax nag ma def ko mooy kat yow da ngay as gor su gore soo xam ni musoo deñ at mu ne ni la ko sa borom di sante nga ñëw dinu gane si nekk sunu gan gu tedd waaw laa zilta dayfan kariman musoo deñ di dikk dinu gane si nekk sunu gan gu tedd waaye di ñu ziyaare si di ñu seet si at mu ne te danga koy continuer ba faw zaahiran abadan kon nag yow boo ñëwee ku ñu war a teral nga ku ñu war a berndeel nga waaw yooyu mooy li nga xam ne moom la ñuy berndeele weer wi ndeysaan moo tax mu ne ko lu tax ba nu ma la màggal yow weeru koor lu tax ba nu ma la teral ndax yow kat gan gu tedd nga goo xam ni at mu ne foo nekk dañ fa bàyyi koo ñëw fekk sunu boo ñëwee it indil ñu loo am ci teraanga indil nu loo am ci xéewal indil nu loo am ci ay tëbbi leer indaaleel nu kon nag boo ñëwee liñ la war a berdeele mooy xirat taati wa saradi berde topp yàlla ak jub gis ngeen kon noonu la doon jëflantee ak weer wi waaye lim ci teg mu ni ko lii nag jëkkewuma ko ndax yow kat màggal gii ma lay màggal ak yaatal gii ma lay yaatal ki ko jiite ki ko jëkke mooy suñu borom mi la bind mi la sàkk waaw gaa yu baax yëpp topp ci nag muazzaman inda rabbin la sharika lahu yow kat ku ñu màggal nga ku ñu warmaal nga fa suñu borom mi nga xam ni amul kenn ku ñu koy bokkaaleel ci nguuram gi ndeysaan loolu boo delloo ci alxuraan danga koy gis waaw shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan waaw yàlla di ko màggal foofu weeru koor wi nga xam ne buñ dee lakk bàkkaar ramadan alladi yaramudu zunub weer wi nga xam ne bu ñëwee dee lakk bàkkaar yi mooy shahru ramadan te kat ci biiram lañu wàcce li gën a màgg li gën a réy ci li ñëw ci kaw suuf si te gën cee màgg muy alxuraan karim moo tax mu ne ko faaw nu màggal la ndax borom bi nga xam ni amul kuñ ko bokkaaleel moo la njëkk a màggal moo la jëkk a jox sa wàccuwaay ndeysaan inda rabbil la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi yow ñi ragal yàlla ñëpp wala maa lu aamiluuna yëpp borom xam-xam ñu jëfe seen xam-xam yëpp gaa yi yàlla yi sax ci njub yëpp ñoom ñëpp ànd doonu màggal la kon man lu tax ba du ma la jox sa wàccuwaay lu tax ba du ma la màggal te yow kat yemoo ci teraanga ji ngi indil waaye yow boo ñëwee bàkkaar bu ñu am booy dem da nga koy yóbbaale da nga koy far dindi ko mu set aaju yu ñu am yow weeru koor booy dellu faj ko bépp seytaane boo xam ne daanañu sonal li ñu jax-jaxal bëgg a dox suñu diggante ak suñu borom boo ñëwee dàq yëpp ci àll ba dàq leen ci àll ba ndeysaan loolu mooy la zilta maa hiya awzaarin wa xaadiya awtaarin wa taarid axyaarin min alxaladi ndeysaan la zilta maa hiya awzaarin wa xaadiya awtaarin wa taarid axyaarin min alxaladi waaye yemoo ca wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawil ixsaani bi sabadi yow kat boo ñëwee yow weeru koor boo ñëwee bokk na ci li ngay def mooy maahiya awzaari musoo dañ di far suñuy bakkaar di far ay bakkaar yoo fekk ak jaam bi julit bi bala ngaa tàggoo moom far ko moom set wa xaadiya awtaarin aajo yoo fekk ak julit ñi bala ngaa tàggoo ñoom rek fajal leen seen aajo wa taarid axyaarin min alxaladi yi nga xam ni daa taqoog ñoom te di leen gàllankoor saa yoo ñëwee bala ngaa tàggoog ñoom làqal leen ko waaye wa saafidan kulla seytaanin boo ñëwee seytaane bu ñu amoon
dale ko ci seen njiit la muy iblis ak ñi mu àndal ñëpp boo ñëwee jénk leen teg na leen boo ñëwee yeewu leen ba ñu dëgër nga sànni fële waaw wa shafitan kulla seytaan bi ma maahu waaye yow ñi ne ci sa biir di def lu baax boo ñëwee di leen tuur ay xéwal wa mutxifan li dawil ihsaani bi safati loolu kat yow weeru suñu borom yi bu dul woon dara loolu rek war naa tax ñu teral la war naa tax ñu yaatal la suñu kër waaw waaye yemoo ca wa musiban kulla ahzanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa musiban naka nii waaw boo ñëwee yow weer koor saa yoo ñëwee njàqare lu nu am naqaru xol bu nu am booy dem yóbbaale ko wa musiban kulla ahzanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa musiban naka nii njàqare yi ne suñu xol di nu xatal di xatal suñuy xol saa boo ñëwee booy dem yóbbaale ko mbokk yi lu leer la jullit bu ne boo seetloo sa bopp weeru ko ñëw fiixu xol gi ngay am yaatu dënd gi ngay am loolu weeru rek moo koy def moo tax sëñ Tuubaa ne ko loolu man maa ngi koy seede moo tax boo ñëwee faaw daan la teral waaw loolu nag bi mu ko waxee nag daf caa teg ne ko yemoo ca wa zaidan kulla aamin maa nafuusu bii min juudi mughnin karimin naafi'an zaydi waaye yow at mu ne saa boo ñëwee jox lu boo ëllëgee booy ñëw danga koy ful danga koy dolli waaw loo xamante ni danañ ci mën a réussir danañ ci mën a gañe ci xéewali suñu borom yi nga xam ni day dolli ko rek ci képp koo xamante ni yaa ngi sant waaw te du wàññi ko mukk yow nag soo ñëwee at mu ne wa zaidan kulla aamin maa nafuusu bii min juudi mughnin karimin naafi'in zaydi at mu ne soo ñëwee la nga ñu daan jox daan ñu ko baaxee ci xéewalu suñu borom yi boo ñëwee da nga koy ful yow weeru koor da nga koy dolli yow weeru koor kon amee na la cant amee na la njukkal kon nag waaye dolli ci nag kàddu bu rëy bu suñu borom defal ci sa biir loo xamante ni si lu nu yàlla jagleel rek nun xeetu yonent bi ngi ndaaleel ñu ko muy lan mooy yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri daatil fadli war raqadi yow weeru borom bu tedd bi te baax yow dey suñu borom baaxee nanu ci sa biir suñu borom baaxee nanu ci tabeem joxunu ci sa biir lan mu ne xanaa guddig laylatil xadri muy borom ngëneel di borom naataange guddi goo xam ne ngëneel daa fees dala ki ngëneel guddi goo xam ne daa fees dala ki naataange guddi goo xam ne boo ko jaamoo yàlla boo ci jaamoo yàlla da nga am tuyaaba yi junni jaamu yàlla junni weer yoo xam ne da ngay war bëccëg ya dinaa fi ne guddi ya ndeysaan loolu kenn mënu ko dabaatal muy juróom-ñett fukk at ak ñett yoo xam ni ak lu topp loo xam ne dangaa yendoo war bëccëgee naafile guddi yi génn guddi ngi ci sa biir yow weeru koor koo xam ne ku ko fekkee ba màggal ko dana am yoon bu dul noonu kon nag man de maa ngi lay delloo njukkal di la xamal ni dama laa bëgg nii may bëggee jëmm laa la bëggee yow weeru koor inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awdi dama laa bëgg yow weeru koor ni muy bëgg jëmm noonu laa la bëggee te maa ngi ñaan nga sàkkul ñu suñu borom ak texe goo xamante ni texe di dootu ci topp waaw maa ngi koy sàkku yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylati xadri zaatil fadli wa ragadi inni uhibbuka hubba zaati za talabin fii ka za talabin min maliki fii ka isaadan bila awdi maa ngi lay sopp maa ngi lay kontaane yow weeru koor maa ngi lay bëgg yow weeru koor waaye maa ngi sàkku nga sàkkul suñu borom tabaaraka wa taala texe goo xamante ni moom du am yemukaay waaw texe goo xam ni du am fu muy yem maa ngi koy sàkku ci yow weeru koor mbokk yi gis ngeen abiyaat yi sëñ bi def ci xasida gi neex gi mu neex waaw inni
uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fekk isaadan bila awadi waaye yemu ca mu ni ko za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi maa ngi tuub di dellu ci sama borom yow weeru koor waaw li wéy ak li ñëw yëpp waaw za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan waaw maa ngi tuub di dellu ci suñu borom waaye fas yéene wéy continuer ci li nga xamante ni moom la ñuy bendeele te mooy bi dikri ci jàng alquran ci sa biir alquran bi bari wa shukri ak sant yàlla wal qur'ani waaw ci tudd yàlla sant yàlla wal qur'ani ak jàng alquran ci sa biir li ahadi te yàlla mi kenn rek tax te yàlla mi nga xam ni moom mooy kenn rek mooy tax ñu def loolu. kon weer la woo xam ni weer wu ñuy tuub ci sa biir la weer wu ñuy saxal tudd yàlla la weer wu ñuy saxal sant suñu borom la ci jël lim ñu jox ñu delloo ko yàlla delloo ko jaami yàlla yi muy infaq fi sabilillah waaye weer la woo xam ne dañuy jàng ci sa biir alquran te yàlla rek tax waaw ca la ko waxee woon nag inni uhibbuka hubba zaati yaa amali wa kun habibi yawmal hawli wal kamadi ni muy bëgg jëmm laa la bëggee yow sama mébét nga xam yow laa yàkkamti woon a gis yow weeru koor waaw kon nag ba kela may dem nag ci suñ borom tabaraka wa taala inni uhibbuka hubba zaati yaa amali waaye nag kun habibi yawmal hawli wal kamadi maa ngi lay ñaan na nga nekk sama soppe ci bisu tiitaange ba na nga fa nekk sama soppe nekk fa sama wéetal ci bisum njàqare ba muy yawmal xiyaamatil akbari waaw wax na ci lu bëree bëri xasida gu yéemi la waaw ilayhi xatubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika aydan ilayhi xatubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi li shad bi axsi kitaaballahi fiika huna irati xaale yawma sabti wala hadi waaw nga xam ni seedeel naa la yow weer koor ni jàppaat naa jàpp bu dëgër mooy bu dëgër ci téere bi yàlla bi ba keramay dem di wut ci suñu borom tabaraka taala waaw wala boog ba keramay dellu ci réew ma muy bisu samedi ak dibéer ndax sëñ Tuubaa samedi la ñuy dañëw seen la jógee Gabon jëm si ci réew mi kon xasida gu daw yaram la xasida gi mbokk yi bi ko sëñ bi liggéeyee ba noppi koor gi nga xam ni weer wi feeñ na ba mu gis ko mu def xasida gi ba mu noppee ba maanaa xob bi garab la rocc mbokk yi muucu ko yéey ko ba ndox mi jàll mu yàbbi xob yi istinaanan nag la ko def istinaanan ngi topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tasaharu fa inna fi suhuri baraka ndeysaan loolu ba demee sax ci diwaanu sëñ Tuubaa diwaanu Ramadan bi seen Ramadan sëñ bi def na ko iqtibaas mooy tasaharu fa inna fi suhuri barakatan tahmi anil madhuri waaw moom noonu la ko waxee salaa sam ci barakat ji rek lay barakatan ji rek la hadis bi yemoon mu dolli ci moom sëñ bi tahmi anil madhuri loolu mooy dee leen xëdd ndax nekk na ci xëdd barke boo xam ne dalay aar ci iblis waaw daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li tàqale suñu koor ak koorik nasaraan yi mbokk yi mooy xëdd koor yi yahuud yi ak nasaraan yi mooy wax lu kitaab mooy xëdd kon dee leen xëdd sëñ Tuubaa nag noonu la daan xëddee ci bi mu nekkee Mayumba mbokk yi loolu xam ngeen ni boobu xëdd xam nga neexut waaye moom booba yàllaay neex ci moom waaw yàllaay neex ci moom sëñ Tuubaa bañ ko laajee bu ngeen ne ci digg ji géej gi loo doon lekk loo doon naan mu ni isa xaratu aw xaraatu waaw isa xaratu aw xaraatu rubaa waaw shabiatu wa rawitu mushbaa ndeysaan su ma jàngee alxuraan rek wala ma tudd yàlla damay suur daal di màndi waaw damay suur daal di mandi mu nekk ci géej gi
kon loolu sunna taxoon mu ko def waaye du bëgg a lekk wala bëgg a naan déedéet waaw ndax ni mu def xam nga xobi garab ndoxam xobi garab jariñu dara ab xiif waaye la tax mu ko doon def mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam du bañ a bàyyi benn sunna bu mbokk yi mu ndogu jotee nii lay def bu ndogu jotee lu dul ndox mu ñuul du ko daan xanaa rocc ci xobi garab yi yéey ko ba ndox mi moom tuuti ndox jàll ci biiram rek mu yàppi xob yi mbokk yi bu xëdd jotee mu def nii bu ndogu jotee mu def nii di ko def jàppoo ko rek jàppoo ko ba weeru koor wa jeex amu ci benn bis boo xam ne tibb na sex moom sëñ Tuubaa amu ci diirub lim na ci géej gi moo tax ba muy ubbi fee ma ne la woon sëñ bi nee na koor gi gënal yàlla ci kaw suuf maa ko woor man mii Ahmadu maa ko woor xayru siyaami ramadaan bi arif ay ci man lañu xamee ngën ji woor weeru koor waaw moo tax sama xol dafa tànk ci bëb bi leeri weeru koor ba fees dal bay remat wal xal ba min fuyudi yi xaraf waaw min fuyudi yi xaraf kon noonu la jëfandikoo ca weer wa ba weeru jeex ndeysaan tibbul tëddul waaw noonu ñu koy waxee xasidaam gi boo ko dee tàqamtiku ki ko def da ngay jàpp ni mi ngi ci xewal yu rëy ci saayir laa bëgg a wax waaw mu ngi ci dund gu naat te fekk na dundu saayir gi moom dund gu gooy la talax waaye dundu baatin gi nag dund gu naat la dund gu riche la ndax booba nee na yëg gi muy yëg suñu borom tabaaraka wa taala ak dund gi muy dund yàlla di ko dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yu baax yi di ko wéttali loolu moo ko daqal lekk moo ko daqal naan ndeysaan loolu sëñ Tuubaa nee na weeru koor woowu su maanaam su ko fàttalikoo nee na day yéemu ci àddina day yéemu ci àddina ci weeru woowu weeru koor ndax weeru ni mu dikk ci moom ak ni mu ko dundale loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala xam naa ni leeral ko ndax waxe na ci waxin wu yéeme waaye bokk yi bi mu ko defee defe ko nii mu ko defee ba weeru jeex ànd ko jaamu yàlla yu tar du yàbbi alxuraan benn yoon xalima gi du noppalu benn yoon xalima gaa ngi daw ya di taxutu wala saani yetlu xalima gaa ngi daw di bind lam ñuy jàng alxuraan waaw ci géej gi nga xam ni wax na ni bi mu nekk ci géej gi wird yëpp da koo teg alxuraan moo doon wirdam ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaxi waaw bi mu nekk ci géej gi wax na ni werdam moo doon jàng alxuraan waaw làmmiñ bi du yàbbi mukk kaamil mu daanu rek beneen ñëw waaw boole ko naafile guddi yi boole ko mbind mi foo tollu xalima gi nga xam ni du nelaw laa yanaam wala yattajaw xam nga li yéeme mooy bi mu nekk ci géej gi tubaab yi sax buñ ko fekkoon muy nelaw buñ ko fekkoon bis muy nelaw sax mën nañ koo jéemal dara waaw loolu kenn xalaatu ko de waaye fu mat de xalaate la waaw fu mat de xalaate la fi ne sëñ Tuubaa li ci gën a yéeme mooy diiru lim ne ci géej gi ay bëtam dajewut nelawut ndax xam ngeen ni noonu boo xam ni fexeel la dong mooy mbiram nu mu la faate bu ñu xëyee ci lu ko ren li ko faat lañuy xëy bu bëccëg gi ci lañuy yendu bu ngoonee ci lu ko génn àddina rek lañuy fanaan jëmu jooju mbokk yi ma ni bu tëddoon xapal fa gaa ñi luñ bëgg ci moom mën nañ koo am ndax xam nga kuy nelaw moom loo ko bëgg a def mën nga koo def waaye tibbul tëddul ñu ci géej yëpp waaw di wéetlu ko boromam rek loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko wax saxaaba yi bu leen ma toppatoo daneen lekk di naan di ànd ak seeni soxna ndax man léeg-léeg dama yeddu fa suñu borom tabaaraka wa taala di fa fanaan mu di ma leel di ma jox ma naan waaw xadimam bii nag da ko doon ci moom muy Sëñ Tuubaa da ko doon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca ba muy ndaw ba ci waxtu bii
waaw moo tax bi mu wooree weer wi baax si ci war a woori nag ndeysaan léegi nag sëñ bi nee na koor ga jeex na ma fas yéenee woori nag waaw nga xam ni kéemaan la ni ma ko waxee léegi koor gi dëkk bi mu ko fekk muy dëkk bu lëndëm ci wàllu yàlla waaw nga xam ni foo tag lëndëm gi weesu na ko waaw moom kese yorul dara ci ay loxoom waaw nga xam ne noonu mu ko defee nag ba weeru jeex dundal ko ngir jëm yàlla bañ demee ba muy waaj wori nag sëñ Tuubaa nee na ma yëg ni korite jot na waaye man sama xarit de nga xam ni moom rek laa doon wettalikoo sama gan gi ñu ngi bëgg a dem foofu nag mu am lu ko naqari waaw am lu ko tiis waaw am lu ko tiis ndax xam na gan gi li mu am ak li mu capable waaw xam na ko muy yor koor ci mboolem lu baax yi jëf yu baax yi sëñ Tuubaa nee na mu am lu ma naqari lool waaye gannaaw mun ma ko téye ndax ci ndigal la ne mu daal jëlaat xëccaat xalima gi nga xamante ni wax na ni kama midaadi bihi wa xalami jaala misla asifin waasumi xalima googu nga xam ni nee na daa mel ni jaasi ak xeej ak fit ya saxaaba yi yoroon ànd ngeen bi nee na xalimaa mi noonu la mel nee na mu xëcc xalima gi allahumma inna xalili wa habibi wa tabibi shahr ramadan arada al insirafa ni yow suñu borom sama xarit di sama soppe di sama médecin moom de mi ngi bëgg a dem man ma an nii lam amal la minu wala astarna anu moom day takk nay bagage sama ba dëgër bëgg a dem te man doyaluguma samay ndab feesagul maa ngi duy feesaluguma te itam doyaluguma maa ngi jëfandiku doyaluguma mu bëgg a dem bàyyi ma fi waaw ma an nii lam amal la anhu wala lam amal la wala astarna anu ànd ak mi bëgg dem yëpp man yokkatuma doyaluma ci moom te tamit maa ngi duy feesalagu moom mu bëgg a dem gannaaw nag mënuma koo téye ndax dadib jaam ma dib jaam mu ne ci mission ma ne ci sama mission fa waada'tuhu bi haadihi raayati raajin an takuna li rahmatan wa ribhan fi dunya wal axirati ndeysaan yow suñu borom maa ngi lay seereel ni maa ko tàggoo raay bii xasi dëgg raay gii muy yaadal bushaaraati waaw maa ko tàggoo ndeysaan waaw maa ko tàggoo xasida gi di raay bii fa waada'tuhu bi haadihi raayati waaye maa ngi yaakaar nag yaakaar ji wóor mooy raajeen googu mooy maa ngi am yaqin ji wóor ci ne defal nga ma ko mu nekk yërmande nekk tonawu àddina ak alaaxira kon nag maa ngi li ñaan nga barke nga nangul ma ko te barkeeral ma ko ndeysaan defaat xasida gu neex goo xam ni moggee boo xoolee bu dul woon xaafiya gi sëñ Basiru nee na bu dul woon xaafiya gi muy daaneel bi benn xasida rek la bii dafa daanoo daal mu nekk daal yi bii nekk raaya muy yaaxeya dayfin ak bii mu tàmbalee ko yaa dal bushaaraati bil aayaati wa suwari li shahid bi kaw ni abdal muhsini suwari ndeysaan yaa dal bushaaraati bil aayaati yow borom mbég yi ay waay yow borom mbég yi ak bégle yi ci aaya alxuraan yi ak saar yi ndeysaan waaw yow day yaa ngi dem man doylu gu ma sax nga bëgg a dem waaw waaye nag gannaaw mënuma laa téye boo delloo lii ma lay bëgg a def ba seedaloo na nga ko seedal ci kanam sama borom ndeysaan na nga ko seedal li chet bi kaw ni ya abdal muhsini suwari boo demee na nga seedal fa suñu borom ne man mii jaamam bi ko jaamam mu sangoo ma dëgg-dëgg jaamam waaw yàlla moom mi nga xam mooy melal ab nit ba mbind mi rafet lool mu def ko ku taaru al muhsinu suwar boo demee ci kookee ne ko am na foofee mu ngi lay seereel ni
tey la gën a doon sa jaam tey la gën a doon sa jaamaat mi ngi lay seede ne jaam boo jaamoo la mu sangoo la ndeysaan waaw di seet bi kawniya abdullahi li seet bi kawniya abdullahi fii ka bilaa ghishin wala seet benn yi tubb min xawari boo demee na nga seede yow weeru koor ne ci sa biir laa nekkoon dëgg-dëgg jaamu yàlla di jaamu yàlla dëgg-dëgg jaam ci sa biir waaw tey tamit boo demee neel sama borom jaamu gi ma ko doon jaamu amul corruption amul guerre bilaa ghishin raxuma ci dara lu ci bokkul waree na nga ko wax waaw li seet bi kaw nii abdullahi fii ka bilaa ghishin wala seet bi an yi tupp min xawari boo demee ne ko luy nuru mboosóor luy nuru ay caaxaan ak lu noonu tuub naa ko ci sa biir waaye nee ko it ba ma demee de am na ku ne woon ci sama biir waaye kookee de sa dëgg-dëgg jaam la kooku de jaam boo mu jaam bu la jaam wala nga sangoo ko boo demee waxal ma loolu weeru koor di wa suwar yi nga xam ni moom la sëriñ bi doon tàggatoo ko weeru koor wi di ko jox yóbbal nag yóbbal ngir mu yóbbaaleel ko di nga wax yu tedd yooyu bokk na ca yóbbal yi mu ko jox ngir mu yóbbaaleel ko fa suñ borom mooy li seet bi kaw nii abdullahi fii ka huna li seet bi kaw nii abdullahi fii ka huna boo demee na nga seedeel suñ borom ne fii ka bilaa ghishin bokk wala seet bi ani tudd min xawari nga seedeel yàlla ne ko sab jaam laa doon dëgg-dëgg jaamam laa doon ci biir weeru koor waaw tey tamit lépp loo xam ni defuwul mbaa waxuwut loolee jegewuma ko laaluma ko yow day sant naa la gërëm naa la yow weeru koor ndax yow kat bett nga ma ba tàyyi cay xéewal waje te nii yaa xali li bi sururi xunaa fii ma nekk ci Mayumba fii ci géej gi mbégte mu ne indil nga ma ko fi xéewal gu ne indil nga ma ko fi kon nag te bi ma ko indil maa ngi sama biir noonu indalay daa fekk ma tumuranke ba nga ñëwee ba dem sax bay dem sax ci la mboolem nëx-nëx yi li nuru nëx-nëx ci la dem waaw weeru koor woowu waaw moom la woor foofee ca Mayumba laata muy woori nag la def xasida gi yéeme na lool wax na ci biir du ne wax na ko ci biir waaw ci biir xasida googu sax ci la wax ne man zanna anni li gayrillahi murtaxilun aw li siwal mustafa al muxtaari fii safari xatta yubarizani bi sayfi za safahin wa bil madafii za xeqdin wa za gadari fallahu yaxzuluhu wal xalqu tanziluhu wal aaru yaqtuluhu bil xisi wal kadari wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafain bila darari xaside googu gii di yaadal bushaaraati ci la wax kàddu yéeme yooyu képp ko defe ne ku njort ni man keneen ku dul yàlla moo ma tax a jóg moo ma tax a laxas ba tax ma dikk fii wala ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax nga jóg di léewtoog man moo xam jaasi nga yor wala fital nga yor wala ngànnaay loo mën a yor te ak dof rek teg la ko ak ndofe rek tax nga jóg di léewtoog man wala nga bëgg maa nax trahir ma baa nga iñaane nga ma yow de say pexe du joy mooy du jub ndax yow ki def loolu yàlla dana ko toroxal fa laa weex suluhu yàlla dana ko toroxal ba ci gën dara kam ba ñëpp xam ne torox na ba ni tot loolu defe naa ñëpp teg nañ seen bët walla weex tuluhu wal xalqu tanzilu mbindeef yëpp daañu la beru wala aaru yaqtuluhu gàcce dana ko rey bil xisi wal kadari mu torox ànd ak coono bu dee dem sawara waaw lu tax mu ne yàlla damaa dimbali man Sëñ Tuubaa yàlla dimbali na ma ndimbalu yàlla dikkal na ma lu yàlla bindit mu mooy topp ci géej gi ak ci yéeri ji te dara warul ko loolu dama nekk borom njëriñ lu àndal lor za nafain bila darari xasida gi bokk na ci nga xam ne liggéey na ko ci géej gi ci tàggoog weeru koor
tey mbokk yi xasida gi daan ci dellu siwaat sax waaye sëñ Tuubaa nee na bi ma xëyee ci yor gi weeru feeñ ma fas yéene julli sëñ Tuubaa nee na ganaar gu ma rendi sax awma ko ci bisu Korite gi mënuma génne asakay muru koor tey tamit ganaar gu ma rendi sax ba mën koo jëfandikoo ci weer wi man gënama waaw da jaajatan yuwisu ni la wax yuwisu na mooy jafe na ma waaw sëñ Tuubaa nee na ganaar gu ma rendi sax ci bisu julli gi awma ko ngir li loxo si ngir jafe-jafe waaw waaye sëriñ bi nee na bi mu xëyee suñu borom ne ko asakay murum koor day waaw loolu dafa am lu ko jiitu dafa def xasida gu yéeme goo xam ni te man ja da wax suñu borom tabaaraka wa taala wastahal la sawaalun wala bistu siyaabi wa taatartu gayra anni lam uzakki ama awala lil usri waaw gayra anni lam uzakki lil usri waaw yow suñu borom maa ngi nii sol naa sama yére sangu naa ma noppi ni nga ma ko sante sol naa sama yére laal naa parfum maa ngi nii bëgg a julli ji waaye nag maa ngi lay xamal ni la aw moo lu ma génnee asakay muur koor te jafe-jafe dong moo ma ko teg li lonsri waaw kese foofu nag suñ borom tabaaraka wa taala nee na waxanteeg moom ne ko xoroofu arafi xaada aflaha man tazakkaa ji sabbihi isma rabbikal a'laa boo defee ay bayit def ko xasida ma defal la ko mu nekk si asakay murum koor ndeysaan moo tax ngeen dégg si Musaa naan xoroofu xat aflaha man tazakkaa la Bàmba def xasida xat sakkaa waaw nga xam ne mooy asakay murum kooram keroog xasida gi nag yàlla dogal na teg gun ci bët waaye nag sëñ Musaa Ka moom lu mu saxal rek loolu lu wér cëng la te moo ko saxal te nee na sëriñ bi moo leen ko daan nettali waaw moo la ko xibaaral moo la ko daan xibaar duñ ko duural ku yóbbu gëm ku weddi daal di buural waaw loolu kon moom la def keroog sëñ Tuubaa nee na bi ma xasida gi yeggee nag ma solu ni ma ko waxee suñu borom dem ci bayal bu yaatu nag di xool di xaar boo xam dina am koo xam ne dina mën ñëw ñu ànd julli ak baax te bëri yërmande ndeysaan nee na may négandiku ba xam dina am ku ma fi fekk ma mën a ànd ak moom julli ci bisu Korite gi mbokk yi sëñ Tuubaa nee na bi ma toogee di xaar ba xam dina am ku ma wétli ci julli gi ba waxtu wi bëgg a wees ma xam ni fii kenn du ma fi fekk man dong la benn jullit man tundum ma daal di jublu xiba daal di kàppar nee na ndekete am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi toll ci war a dem kër ndeysaan su ma kàbbaree ñu ree ba daanu ci suuf su ma rukkooyee ñu ree ba taxaajoo su ma sujjootee noonu waaye mu xam ni xamu li muy def lañ xamuñu li ñuy def loolu sax ba mu koy nettali sëñ Amsatu Jaxate ci teewaayu sëñ Suhaybu da ko Mbàkke ñooñ di alku nañ Mbàkke ñooñ di asaru nañ ndeysaan sëñ am si noonu la ko waxee sëñ bi waaw sëriñ bi julli ak jullee ba noppi nag daal delluwaat ci dalam waaw nga xam ni Korite googu rendiwul ndax amul lu mu rendi waaw dajaajatan lam ajit dajaajatan asbahuha waaw keroog nee na amul ginaar gu ma rendi ngir jafe-jafe waaye nag gannaaw def na sunna si ko suñu borom sant mu dellu nag ci ay jaamu yàlla am weer woowee ci la wax ju yéeme waaw ci wax ne suñu borom bett na ma man sëñ Tuubaa ci weer woowee bett na ma bi ma bettee ci weer woowee tamit lu mu la bettee mu ni dafa jël kun fayakoon jox ma ko weer woowee ci la ma jox kun fayakoon waaye ci weeru koowee la ma jox ismullahi al-azam bi nga xam ne soo ko xamoon tey bu la neexee boo ko waxee
jant bi taxaw dootu soko boo ko waxee ci géej gi randoo waaw loo si ñaan yàlla def ko nga xam ni suñ borom jamono bu nekk kenn la koy xamal ci jamonoom sëñ Tuubaa nee na man foofee la ma ko yàlla joxe ñu ko bindal mu ni faja ani fii ramadaanal akramu bikun wa bismihi al azimi al azam wala faja ani fii ramadaana al akrami bikun wa bismihi al azimi al azami yàlla bett na ma ca koor googee di koor gu mag jox ma kun fayakun ma ni déetawaay mu yëkkati ismullahi al azam teg ca waaw kon sëriñ bi noonu la dundale weer wi ci bi mu nekkee Mayumba sëñ Tuubaa nee na dama daan yéemu sëñ Tuubaa nee na dama daan yéemu ak di ree àddina saa yoo xamante ni fàttaliku naa sama ramadaan googee ca Mayumba waaw nga xam ne lu ko jiitu at wala ñaari at ci li ko jiitu fii ci Touba juri naa fi korite koo xam ni li fi nekk ci pénc mi ci ay nit ay junni nit ñoo xam ni kenn mënu leen a wàññi ñoo ne ci pénc mi bari lool sëñ Tuubaa nee na ci seen ñuy raj loo ngir baruwaay ak di xër ak jëkkante ci jege ma ak lalal ma sama der bi nga xam ni moom lay jullee ba ñu ci buuxante gu metti ngir ku gën a jege rek ak koo xam ne moo gën a yey ci lal ci jaare gi sëñ Tuubaa nee na nga xam ne daanaka doo dégg ndax coow li wala kaada yasmaum sawtan li kasatil wufuud wa zuwaar min kulli naahiyatin daanaka doo dégg ndax coow li ak ñi ñëw di ziyaare si ci wàllu gu ne sëñ Basiru nee na xaala nee na waaye nee na tegu ci at wala ñaaraat rek xataa sallaytu fii mahallin yu'wizuni fii yawmil iid dajaajatan asbahuha moom laa wax léegi nee na yàggul dara rek korite fekk ma ci barab boo xam ni ganaar gu ma rendi rek damaa jëfe waaw ganaar gu ma rendi rek damaa jëfe waaw nee na may julli xool sama ndeyjoor sama càmmoñ gisuma kenn ku bëgg a julli ma julli waaye ma amaat kéem daan mooy ma yéem suñu borom ci ñeewantam ak mbaaxam maanaam mu defal ma bi ma xoolee sama xol julli gi ma julli woon Touba mbooloo mu bari wër ma ak julli gii ma julli ci Mayumba te kenn wër mu man kese bi ma yëree sama xol ñu yem képp ci man ma sant suñu borom xam ne am naa ndimbalam amul benn wuute waaw wéetli gi ma wéetli ko woon fale ak wéet gi ma wéet fii amul genn wuute ma sant sama borom tabaaraka wa taala